kon addina damay wax ni addina dafa laaj yett te yett yooyu lenn lu ci nekk luñ ci jéemul lenn kanam la jëm. ñàkk gu borom nu ngu wut a liggéey kanam la jëm. jàngoro ju borom nu ngu la faj kanam la jëm. ñàkk xam te nu ngu laa laaj kanam la jëm. as yi ci addina yaari asa ci am solo den as jumu amul solo astafurlaa as gor as ndox feeñal na sobe waaye fétalu ko as xam-xam bu borom toogul noppiwul dina feeñalu xamadeem te du ko foog werante bu tàbbee ci penc ñeent ko fa indi ku ñu yarul jàngaluñu ko kiñ jàngal te yareesu ko borom xam-xam bu yàlla feeñalul tam bëgg a feeñ ak ku yaroo ci daara ju amul daa daara ju amul daa mënees na caa génnaale ay pexe waaye kenn du ca génne wilaaya kon jaamu yàlla nu nga liggéey ku def sa bopp ku bàyyi sa bopp àjjana ak tiraanga ku la ni yomb na dala koo bëgg a xañ wërsëg ak xam-xam akum xel loo ci yóbbu fu ñu koy nawee boo ñàkkee fayda duutu yokk wërsëg ak xam-xam akum xel loo ci ëpp lee say bokk te doo leen ci dimbali su bokk nga yàqoo yaa ko jiite kon wërsëg jëlul du mooy say bokk ndax tudd nañ ci sëg ba noppi bar sàq tuddul bar sàq bersam sàq la kenn ku nekk da nga yegg xetsam sàq yor sa loxo loo ca fekk yaa ko liggéey juboo ba juboo jeexit juboo fi jëf ci baax a ci gën kaneen koo mën a jubal bu ñu la dugalee ci bàmmeel ba suul la day ñibbi këram toog waaye boo jubóog sa jëf fu ñu la tëral mu tëdd fa. bëgg jot si yeneen vidéo yi abonné chaîne Contre Résistance activé notification yi abonné activé